ji dama jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo ko yëy. li ma waxoon maa ngi ci ba tey. li wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix dur. xeex naa mu joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk. foofu mu laaj nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf. xotteeku yow man may yàqu la wax. man damaa yàqu. waaw maa la gën a xotteeku. ñu tàggoo yàqu di dee. jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jambar News nuyu nañ leen am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne ñu ngi fii ci Géejawaay ki ñuy seet si nag yaakaar naa ne kenn du ko présenté ci làmb muy Cheikh Super Diamono mu doon xale macha allah nekk école de lutte Mor Fadam di liggéey bu am solo ci wàllu làmb bu ngeen delloo ginnaaw tuuti seen xel dem na ci tàkkusaan bi mu mujjee bëre fële ci arène nationale digganteem ak armée bu ngéwal keroog yaakaar naa ne nekkul woon favori waaye wane na jom ak njàmbaar fulla ak fayda ba ni muy daanee ki nga xamante ne mooy armée bu ngéwal macha allah tey nag mu ngi jëmaat ci beneen bis waaye bis bi mu jëm bis bu spécial la ci wàllu làmb mu fas yéene bëre ki nga xamante ne mooy Forouz kanaa su ma juumul tuuti Forouz moo ko jiitu ci làmb te aussi moo ko ëpp expérience ci wàllu làmb lan moo tax mu jël Forouz lan moo tax Forouz attaqué ko jëm ci moom loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom ginnaaw loolu ñu nuyu ko bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi Cheikh maa ngi lay nuyu baax di la ziar. waaw bisimilah rahmaani rahim ginnaaw ma sant yàlla julli ci Yonent bi di sant samay ñaari waajur bu baax a baax di ñaanal sama papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fi mu jugee di ko ñaanal sama papa Bédi Sey di ko ñaanal sama mag Njole Faye ak sama rak Alaaji Diop ak mboolem jullit yi ñu fa fekk di ñaanal ñu nekk si loolu hôpital yi suñu borom yëkkati leen si jàmm ak salaam ñi nga xamante ne aussi dañoo nekk si kaso bi suñu borom génne leen si jàmm ak salaam ñi nga xam ne dañuy xëy seeni soxla suñu borom di ko motale maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla motalal seen soxla xam nga di nuyu axlu Géejawaay di nuyu sama waa famille bu baax a baax xam nga di nuyu sama famille soxna aussi bu baax a baax xam nga di nuyu waa école li Mor Fadam di la nuyu yow Ba Jili di nuyu sa caméraman di nuyu sama rakk Lamine xam nga ak sama booy ñoom Pambay xam nga booy sonn si man yëpp daal di nuyu 54 ASC yi sax léegi Géejawaay 54 ASC la. macha allah am na solo mais combat bi nga jógee dafa nekkoon combat boo xamante ne doonoo woon favori ci bis bi mais wane nga njàmbaar ba daan ki nga xamante ne mooy armée bu ngéwal mais tey nga duggaat ci Forouz lan moo la dugal ci Forouz mi nga xam ne ñëpp dañ ko fee bàyyi te gis nga keroog sortie bi mu def ci làmb. waaw xam nga làmb moom chaque jour man tokaar laa si nekk parce que bëréew ma pour Forouz bëréew ma pour armée bu ngéwal amaana damay bëre pour carrière damay bëre pour nekk un grand champion comprendre nga bu may jël armée bu ngéwal dégg naa lu ne mais man dama gëm ni ku ma suma moroom góor bu ma dajal rek gëm naa ne maa ko mën parce que làmb la ñu wax du ay diw moo ma ëpp wala dara Forouz bu ma jógee si armée bu ngéwal sama papa président moo ma woo fekk am na ñeneen ñu doon wax sama yeneen combat xam nga mu ñu woo ma ne ma sa combat ak Forouz taxaw na loolu laa si am jënd naa temps de billet lii lañ la fay loolu kese laa si am samay entraînement laay gérer jour làmb ji mu ñëw confirmer waat loolu laa gëm. kon Forouz laajoo. non laaju ma ko benn yoon taxaw ma fenn nañ ma jox Forouz xalaatuma woon ne sax damay bëreeg moom wallaahi lazim dañ ma woo lii laa si am ba xam pare nga pour bëreeg Forouz date sàngam ma ne ko bu newoon 1 mois sax pare naa mu woowaat ma ne ma combat bi taxaw na loolu laa si am mais laaju ma Forouz laajaa na ma ko dëgg rek moo neex yàlla. Forouz yaakaar naa moo la jiitu ci làmb. fuuf Forouz dama ko doon supporter. mais di ngeen rawante bariwul de. bu baax Forouz dama ko doon supporter Pambaay bi muy bëre Pambaay man damaa demoon supporter ji boobu man bi ma ñëwee sama yaay daf ma doon xaar si buntu kër gi pour dóor ma moog Pambaay barke alxuraanu karim Forouz moog Pambaay laa la wax yow man Pambaay daf ma doon yóbbu tournoi wala mbaytin bu ñu ma indiwul sama yaay daf may dóor sama yaay ngi nii taxaw barki Seydina Mohamed Forouz man dama ko doon supporter sama mbokk bool lamb amul ay rawante amul ay magante mais moo ma mag moo ma jiitu sa lamb Forouz bi muy toj di nekk Forouz dëgg man boobu maa ngi xale bëréew ma. kon da ngaa jàpp ne Forouz man nekkoon Forouz ak Forouz bii du benn. non man jàpp naa ne sax Forouz tey la gën a pire ndax Forouz capable na mën na bëre champion la ndaanaan la soo xoolee sortie bii passé ni mu daanee kaw si sa nga war a xam ne champion la moom moo may xeeb mais man xeebu ma ko man xam nga la moo ma ñor suma diggante ak moom ma jox ko respect jox ko cër. bu jour làmb jaa ma ñëw jàpp ko daan ko si kattanu borom bi. dafa nekk mbër moo xamante ne ku jël avance am bu dee yow di nga nelaw tamit say mbokk duñu nelaw ndax Forouz am na doole mën na xeex te macha allah mbër mu mën a bëre la jàmm gën si kaab mbaaw nag bu jugee mbooloo mu bari dañu koy topp rawatina taay si nga bi mu ne. waaw xam nga loolu moom Forouz mën naa beneen Forouz lay nekk ndax
Fourouz daa am fu mu nekkoon jóge foofu dem si écurie bu mag kon Fourouz day soxla ay sorties yu baax mais moom lu mu bëgg benn maa ko gën a bëgg 10 000 fois man maa ko gën a soxla parce que man dama war a génne situation yi ma nekk daa am fu ma teg sama bët si làmb dama war a génne sama famille si location te làmb moo ma ko mën a may kon amul lu may bàyyi si làmb amul lenn loo xamante ne dama koy calculer si làmb Fourouz bu nekkee benn fan moo ma ko magee lu mu sentir ba jàpp ne moo ma daax a bëre sentir naa lu ko raw ba jàpp ne maa ko daax a daan déggoo ma de lu mu sentir ba jàpp ne moo ëpp doole moo daax a bëre moo daax xeex lu ko raw laa sentir jàpp ne ko moom maa ko daax a daan daaxantew maa ak moom bëre daaxantew maa ak moom xeex mais man maa ko daax a daan te si kàttanu yàlla suñu borom dinaa daan incha allah. ñu bari ci wàllu làmb dañ naan Cheikh Super Diamono dóor ba mu ne walee taxul mu bàyyi moom li mu gëm rek daf koy jële une fois yaag Fourouz ngeen jàkkaarloo mu xeex ak yow ñeme nga koo répondre ci wàllu xeex. waaw xam nga man mbaam àll laa xam nga mbaam àll du bàyyi man mbaam àll laa man boo doon dóor fii ba suba du bàyyi Fourouz du taxaw di xeex ak man ndax koy dóor du fayu man may encaissé te du ma fayu jàpp naa ne su ma dóoree coup bu tax ñu naan coup kon du ko fa xaar moom dafa ne samay mbokk duñ ma digal ma ñëw di jàppanteeg moom kon jàpp naa ne xeex amul wàll sax si làmb ji su ko innee dafay fekk lu waw mais Fourouz ba arbitre sifflé damay yooru ñëw jàppanteeg moom fekk si ko si bëre bi mu bëgg. jàpp nga ne yaa ko dàq bëre. ah moom déggoo ma moom moo dàq ne moom moo ma dàq bëre mais man maa ko dàq daan man naa ko daan rek mais dàqantewu ma bëre mais fu ma ko jàpp dama koy daan fu ma ko awale fa lay jëm. loolu kay mooy yaa dàq bëre. damay sàngoo sama doole yeewoo ak moom mbaam àll laa moom na dàq bëre na dàq xeex mais man maa dàq daan te bu làmb jaa bu ñu bëree ba timis di waaj a jot bu ñu ñibbi dina ne su ma yëgoon dinaa toog di seetaan Cheikh Super Diamono man dama koy seetaan bu baax. Fourouz maa ngi lay vie bu baax. moom nee na amul sa jot. amul sama jot man am naa jotom bu baax a baax saa yu may tëdd damay seetaan ay combat am di xool faayam di xool lim mën te lim mën bu ñëwee du ko am du ko fekk. lan mooy faayam. non loolu jour làmb ja lay feeñ. lépp jour làmb ja lay feeñ xam nga loolu kan la ñor man mi nga xamante ne maay bëreeg moom bu arbitre nee par li nga xamante ne moom lay def li ngay def yëpp xam naa ko te dama la koy xañ te duma la xaar si dara xale laa bien sûr non du ma ko gént xam nga làmb yëfu professionnel la non du ma ko gént xam nga tax du ma ko gént ba may bëreeg armée bu ngéwél chaque jour que jëfee damay seetaan armée di xool lim gën a mën boo gisee maag armée ma jël coup yi na coup yi métti damaa xool lim gën a mën su ma jàppee ma xañ kaka moo waral ma jël coup yi Fourouz damay ñëw seetaan ko seetaanaat te di nelaw parce que man sportif laa damaa bëgg a nekk champion kon adversaire bu ñu ma jox fay ma dama lay liir bu baax daw ma bëri ji pour daanu daw ma bëri ji pour match nul dama dem bëri ji pour daan pour avancement kon dama koy seetaan bu baax te jour laa ma jaa lay xam ne man dama ko doon seetaan lu mu indi ma wan ne ko du foofu te du ma ko xaar mu indi man damay ñëw indi li nga xamante ne moo ma ñor te moom laa liggéey si kàttanu yàlla suñu borom may ma si ndam mais bu ñu bëree ba bëri egg ma muy door ay plaqué ak yenn yi dama koy ñamal foofu rek boobaa dina julli te heure julleem di jot. waaye yow déggoo ma moom xam na foofu rek laay taxaw bu ñëwee plaquage naa ko dóor tànk ba mu windeelu non du napp bëreem la lim gën a mën la rek la nga koy wax. mais loolu lépp daf koy fekk jargoon de wër nomba yëpp la fiy fekk déggoo ma de du ma ko may dara mais bu ñu bëree ba bëri egg ma foofu ma xam ne moom mënul bëre. ñaata séance ngay entraîné par jour. man nii 2 séances rek lay entraîné. bu ma xëyee yenn saa damay dem diin ya su ma demul diin ya damay dem salle ànd ak su nekk ak suma coach su tàllal loxoy liggéey loxoy mais weñ moom arrêté naa. contact ngoon gi contact amul leneen école contact ba ñuy nodd tekki sëri waaye luy loolu xanaa seetaanoo maag armée liggéeyu ma saal contact laa doon liggéey diin ma ñëw ñëpp jàpp ne armée daf may rey gis nga doole du ay cadre ay maas yenn yooyu noonu déedéet doole boo nee runkum ak sa adversaire ba jàppante si lay xam ne kii am na doole wala amul doole man nag chaque jour aw ma doole mënuma bëre mais xam naa ne ku may bëreel maa la dàq daan waaw. ngay bëri koo xamante ne ñu bari joxuñu la favori ci combat bi. Cheikh Super Diamono bari na ay combat yu mu bëre doonul favori loolu lan la mën a def. 18 combats laa bëre 3 défaites laa am te benn mbër musuma manipuler mais dama gëm ne chaque jour man ma nekk tokaar moo ma gënal
chaque jour damay nekk tokaar moo ma gënal fuuf waaw parce que làmb loolu laa si bëgg di bëreeg mbëri yoo xam ne dañ naan Cheikh Super Diamono combat bi mu jël baaxul boo ko daanee daa am fu mu lay yóbbu si làmb man loolu laa gëm di ñaanal suma xarit xam nga koo xam ne dafa bokk si ñun bokk si làmb xam nga ñu jot a bëre xam nga ba pare seekaat relation bu rafet muy Fourière xam nga dafa wàññeeku démb ñu ngi koy ñaanal suñu borom ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax yal na ko yàlla xare àjjana firdawsi parce que mbër bu ñàkk iñaan la mbër bu yaru la mbër bu baax la barke alxuraanu karim nit ku baax a baax la man bëri nañ man ak moom 2016 suma juumul Fourière moom mujjee laalal suuf man Fourière moom mujjee laalal suuf beneen defet bi ma amaat suma juumul xaw ma ay avertissement la maag Boy Sey mais mbër bu nekkoon jàmbaar la ku doon waaw jàppale seen famille si lu bëri waaw maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. maa lay jaajëfal bu baax li du fandoo ci mag yi xajandoowul ci ci. teyel buntu bi waaw xam nga di ñaanalaat xam nga ak lu géejawaay xam nga di nuyu sama yaay xàlla bu baax a baax a baax sama yaay xàlla maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ñaanal yàlla may ko tan bu baax fi mu nekk si Maroc xam nga di nuyu sama maam Tanta maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal xam nga gudd fan ak wér gu yaram sama famille soxna bàyyiwuma kenn moo limee damay jum ñoom Pambay Ahmed Mbuub xam nga di nuyu ñëpp daal ñoom Badiane Nogoy Badiane Adja xam nga mère Mbassou sama maam Ousmane Mbaye xam nga Maguette ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu di nuyu sama soxna xam nga mu may jàppale bu baax a baax a baax xam nga di ma génnee si yu bëri xam nga di ko def li nga xam ne daal moom moo ko war diggante jëkkër ak jabar xam nga di nuyu sama tante ñoom Fat Ba xam nga ñoom nu mu tudd sax awa suma nijaay ñoom Ahmed Pabis suma maam aw ma fayam maa ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi mooy suñu protège suma maam maa ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi mu fekkee suñu kër léegi bientôt xam nga di nuyu ñëpp xam nga anca xam nga suma rakk xam nga di nuyu ñëpp daal bu ma limee damay jub mais di woo axlu géejawaay combat bi gisaguñu kenn mais ñun ay jàmbaar lañ ay bañkat lañ bu ñu gisee dinañ dem bëre ji bu ñu gisul aussi mooy loolu mais bëgg nañ gars yi ñëw jàppale ñu ndax combat mbër bu ndaw nga fay ko mu jënd si xaalisam 1,5 million billets te amagul ku ko jàppale dafa metti waaye ji li ñun amuñu jàppale baas sax maa koy defaral sama bopp barki Seydina Mohamed te ay xale rek a may topp baas maa koy defaral sama bopp. ana autorité Guédiawaye. waaye ban autorité Guédiawaye dëgg moo neex yàlla autorité Guédiawaye seen bopp lañ ci toogal amuñu benn autorité boo xamante ne te ñun loolu ñun ñaanuñu ñun lu ñuy dem di ut si ñoom par force la sportif muy match newataan final bu amee wala ñu toll fenn autorité da nga war a dugal sa loxo si loolu. parce que ñun Guédiawaye la ñuy représenté mais yow da ngay dem pour gisanteeg dem di uti kii ndimbal sax ñu lay négliger te man bañkat laa man du ma tàllal loxo man bu nekkul làmb damay liggéey la sama làmb nag ku ma si jàppale soo xewlee bu nekkoon 5 heures du matin boo doon nga ci foo sax boo ma woowee ma ñëw gaste la mais ku ma jàppalul sama làmb nii laay toog parce que man ku ma jàppale ma dem ku ma jàppalul ma dem mais lépp sant yàlla la képp koo xamante ne yaa ngi supporté Cheikh Super Diamono maa ngi lay woo le 3 novembre nga ñëw billet yi amul jaay amul dara dañuy maye yëpp ñu dem du esaat ba mu fees jàpp waa ji daan ko xam nga di la nuyuwaat Baye Djili bu baax di nuyu sa caméraman di nuyu aussi sama entraîneurs yi ñoom 50 Cent Eumeu Sène Junior xam nga di nuyu Pambaay xam nga Super Diamono Malick Mbaye maa ngi koy nuyu sama rak Kaana Isbak xam nga di nuyu sama papa Bouba borom Italie sama yaay sama tata Oumy maa ngi koy nuyu borom Italie xam nga di nuyu ñëpp daal xam nga su ma limee damay jum mais maa ngi woo képp kuy bëggee Cheikh Super Diamono combat bi ñoo ngi la siy woo di nuyu aussi sama rakk bu baax a baax Lamine day sonn si combat bi Lamine Maajoor ñooñu aw ma seen fay ñoo nekk ay boy man aw ma ay mag ay xale laay àndal mais dañuy sonn si man sama rakk Pambay xam nga ñoom Omar xam nga ñoom Bébalaay booy daal aw ma seen fay booy yu ndaw yi xam nga ñoom Serigne xam nga booy yëpp su ma limee damay jum daal mais maa ngi nuyu booy yëpp di sant booy yëpp. jërëjëf. lamb ji dafa jaral lu ne. man góor du ma asale góor du ma gëtëng. mais dama la ne. paquet du biscuit. benn doo koy yëy. li ma waxoon maa ngi ci ba tey lu wax ji di gën a bari mu gën a metti. mais ku bëgg a gis prix tour. xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg. man foo sax bëgguma ñàkk waxuma laa nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf xotteeku yow man may yàqu la wax man damaa yàqu waaw maa la gën a xotteeku ñu tàggoo yàqu di dem